Mouhamed Mbaye ci loo nekk yaa ngi ci jàmm ça va gën nañu déggante maa ngi déglu tës bi sànq mais fa fekkoon dama nekkoon ci oto pour problème boobu noonu am fene hôpital Diamniadio ma di la expliquer nag sama yóbbante la damaa bëgg nga joxal ma ko Ahmed Aïdara gis nga hôpital boobu noonu Mouhamed Mbaye période màggal gi sama doom dafa entré woon mooy Amathar entré woon yaa ngi dégg mais loo xalaat ci xeetu jëf yu bon loo xalaat ci xeetu réew loo xeetu ñàkkees rek mu ngi ci hôpital boobu yaa ngi dégg dañ lay gukkati di lay yuuxu da ngay tëdd ba 2 heures du matin wala 3 heures du matin xaaju guddi ñu yella di la jox ordonnance boole ko di la ñàkkeer sax jaay la réewande yow déjà rek da ngay am métti parce que sa doom feebar rek dafa métti te n'importe quelle heure lañ lay jox ordonnance xamuñu ne ndax mi ngi sa poos xamuñu ndax nekkul sa poos la fa nekk lépp wóor na yàlla bu ma ko doon wax tey fii laa yendu teg benn médecin jigéen man ak moom jàppante mu di ma yuuxu te boobu sama doom mi ngi feebar bay bëgg a dee mu di ma gëdd yuuxu ba man ak moom ñu jàppante fa ñu dem woowu vigile bi comme cas bii rek dem woowu vigile bi ne nañ ma génne hôpital bi man ak sama jëkkër vigile bi ba mu ñëwee jub sama jëkkër dañu ko na nga waxta sa loxo bu ma laal ñu ne ñun nañu génn hôpital bi te suñu doom mu ngi ci biir ñu nangu badge bi ci sama baat man nangu badge bi bëmax ma sama jëkkër di xataraayu pour di jëm si ci vigile bi ma bëmax di xataraayu ñu ne ñun nañu génn hôpital bi sama jëkkër ne leen hôpital bi duma ko génn te joxoo leen ma sama doom wax leen ma li ma leen ameel ma fay leen jël sama doom dem dañoo mujj nekk di arrangé man mii keroog dama doon histoire ak ñoom ba dañ ma mujjee wàcce ci suuf ci jardin bi fi ñuy jaayee ndékki foofu lañ ma wàcce am na tamit beneen femme boo xamante ni man ak moom ñoo bokkoon benn saal koo xam nañ ko def doom ji la ñu jàpp xam nga ñoom bu ñuy faj dañuy takk xale yi yaa ngi dégg mais bu ñu paree dañ ko war a tekki ñu jàpp doom ji takk ñaari tànk yi takk ñaari loxo yi écarté ko yaa ngi dégg xale bi di jooy ñoom ñu fàttee tekki xale bi dem seen yoon xale bi di jooy yaay ji bi mu ñëwee ba yem ci da doon jooy ndax fekk na xale bi niñ ko takkee métti gi mu metti ba pare ñoom ñu fàtte ko yow bu yaay ji waxee kay nag lu ne dañ ko fàtte ñoo ngi jéggalu mais déedéet yaay ji day jooy ne xoolal niñ def sama doom ji xale bi dañ koo takk ba loxo yi dereetal xale bi dafa xees loxo yi dereetal xale bi jooy bay bëgg a dee yaa ngi dégg yaay ji bi muy wax dañ koo ñàkk kersa xale bu jigéen bi ne day jël doomam jëkkër ji moom ba mu ñëwee dañu doomam du fi toog day dem xale bu jigéen bi noonu la ànd ak jëkkër ji dem yoonam te xale bi wéragul sax ñu ne dañuy dem ci beneen hôpital Diamniadio boobu Mouhamed Mbaye li fa nekk ku ko wax barki Seydina Mouhamed dama ne la ku ko wax rek ku ko wax di nga wax a wax sa gémmiñ ngi xar ndax la fa nekk instant bi ñuy tës ba mënu ma woon woote parce que maa ngi nekkoon ci 84 bi di xëy mais hôpital boobu la fa nekk lépp bañ naka ba boo waree génn tey sax da ngay kontaan Mouhamed Mbaye barki Seydina Mouhamed buñ la nee tey lañ lay bàyyi da ngay kontaan parce que hôpital ba coono gi fa nekk métti gi fa nekk ñàkkee sa réewande gi doo comprendre laa la wax wóor na yàlla mais doy na waar sama yóbbante ne damaa bëgg nga joxal ma ko Ahmed Aïdara joxal ma ko mu déglu ko ba mu xam ne hôpital boobu la fa nekk kenn mënu koo wax